ay la sant donc tey dañ leen indil benn mot moom mooy pronto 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 donc pronto adverbe là, c'est un adverbe informel, ok, qui signifie sans délai ou bien tout de suite, donc c'est-à-dire léegi joni joni, ok, loo xam ni mënul xaar. For example, I told him to get here pronto. I told him to get here pronto. I told him to get here pronto. Je lui ai dit de venir ici pronto, c'est-à-dire je lui ai dit de venir ici rapidement wala immédiatement. Donc wax naa ko mu ñëw fii léegi donc si loo xam ni mënul xaar. Donc pronto signifie rapidement wala immédiatement, léegi wala joni, ok. Bul fàtte abonné wu sa chaîne te partage vidéo yi. beneen yoon incha allah ma ñëw ak yow ci beneen expression. Goodbye.